salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen jus carotte orange pomme neex ñu jël tuuti ndox bu xaw a bëri daal di ciy def suñu ay carotte suñu pomme tuuti sucre tuuti vanille tuuti fleur d'orange dañuy aromatiser déjà suñu jus daal di koy teg ci taal bi gis nga ko mu togg ba ñor voilà gis nga ko noonu li ñuy def mooy ñëw jël suñu li ñu doon togg daal di koy def ci mixeur bi gis nga ko noonu. daal di koy mixé ba mu nooy nepp gis nga ko noonu ñu jël suñu temps mixé ko ba mu nooy nepp gis nga ko nii su nooyee lu ñuy def mooy daal di koy segg bul mu nooy ba ngeen ne du ngeen ko segg sinon compote ngeen di naan donc lu ñuy def mooy dañ koy segg ba mu set da ngay gis ndox bi day wàcc compote bi di des ci kaw gis nga ko noonu après ñu jël compote bi nekk ci kaw sottiwaat ko ci mixeur bi def ci desitu jus de cuisson bi daal di koy mixé waat ba mu nooy gis nga ko suñ ko mixé waatee ba mu nooy ñu ñëw seggaat ko gis nga ko noonu duñ ci sax jéem a tayal nañ ko segg gis nga ko noonu suñ ko seggee daal di jël suñu kii rek spatule gis nga di nal di génne ndox bi compote bi di des ci passoire bi ndox bi di wàcc gis nga ko noonu c'est important bu ko defee ñu jël suñu compote teg nale daal di ñëw suñu jus voilà moo ñu ñor am nañ suñu jus li ñuy def mooy jël suñu 6 orange yu ñu pressé woon segg ko moom tam mixé ko tuuti sotti ko ci suñu jus gis nga ko nii am nañu suñu jus carotte orange pomme gis nga ko noonu li ñuy def mooy ñi bëgg suukar ku bëgg dolli fleur d'orange mais je pense que ci stade bi suukar kese ngeen di dolli tuuti ba mu saf à votre goût ñu daal di koy servir très frais mais jus bi li ma ko wan démb mënumaa toog nii di leen ko nettali bu ko defee jaañee ni ak faale ni du ma summi du ma def loolu mi ngi nii neex na daal bay bëgg a dee en tout cas li ma leen ci mën a wax daal mooy neex na essayer leen ko ci koor gi moom c'est trop bon lii lañ leen indiloon tey bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer dee leen partager pour maximum de visibilité voilà di leen wax nag Ramadan Moubarak di remercier Mounas moom tamit mi nga xamante ni bi moom doon jàppale ci tournage yi